xale yi ñu ngi jeex ci lii il faut ñu wax ak ñi nga xam ne ñu leen koy jaay foofu. communication bi foofu la war taxaw ñi leen koy jaay ñu wër leen xam leen. parce que mi ngi jéggi dayoo. kon tamit ñu bàyyi ay damay ut tul ak damay lan mooy damay ut. waaye ku jàmm tax a jóg sax looy doy tul. juróom-ñeenti at ay juróom-ñeenti at. yow boo xeexul agressé woo defoo dara looy doy tul. mën nañ la fekk jàmm la tamit boo kuy dox si jàmm xanaa duñ la fekk foofu dina jàmmat. waaye temps wu guerre la boobu da nga doon guerre. tul sax mënul ñàkk mbay. dama ne temps wu guerre la. xam ak fi da réew nga mi doon toll guerre. ci ku ko mën. waaw ak fi réew mi toll. ak fi réew mi toll. ñu daal tul daal ay d'accord. non ñu bàyyi dañuy takk ay tul. ñu bàyyi dañuy takk ay tul mais xale yi li ñu koy boolee xam nga lan lay mantu. xale yi dañ koy booleeg ak yësi. day expiré. am ñoo xam dañuy takk yësi. yësi la ñuy takk yësi. bu ñu takkee yësi bi day tax ngay daanu. waaw daanu boobu da ngay jam sa bopp. yësi la ñuy takk yësi. ay yësi mais takk yësi. chimère nga ni. xale yi faaw ñu génn seen xel ci yooyu. dafa am point yu dul tul muy baat bët il faut lii ñu koy wax ñu xale yi di dégg nee na am na ñoo xam ne mën nañ la defaral tul teg ko ci xaal te du bët. gaa yi begg donc tul gaa yi chimère dañ lay jëm ak ay donc su ma la begg déggee naaw nañuy ut jam la donc ko. chimère su ma la déggee mooy tul baax na am na yu baax boog. am na yu baax waaw. am na yu baax waaw am na lu koy toj waaw. si wax na dëgg. comme am na tul yoo wax xam na ne dëgg boo toogee wax na ci dëgg gën day toj. boo toogee. toogee ci gën day toj. am na tul yoo xam ni boo jéggee néew day toj. laay mii ma ay message nee na ma tul kenn du ko essayé ci nit. dëgg la. kenn du ko essayé ci nit. ci ginaar nga koy def wala ay kii yooyu. man ba may nekk kokki amoon naa tul waaye tul bi ñu ma koy jox essayé wul ma ko ci man waaye ci boppam la ko essayé moom. mooy yoon de dafa téye tul bi dagg boppam ba kii. dara daggul. yow nga jël ma am baax. yow bi nga jëlee dagg nga. bi ma jëlee man wax dëgg yàlla kiiw moom. bi nga daggee daggul. man maa jël sama bopp man di def nii mais dara duggul. wax dëgg yàlla. donc tul am na. waaw non tul am na. tul am na. xale yi yemuñu ci tul dañ cee boole yësi. waa léegi boo yësi gi moo tax tulee ñuy daanu. mais man takkum yësi gi mooy lan. xanaa boo tulee dem feebar war a dem hôpital ñu war la perfuser xanaa da nga koy tekki. da nga koy tekki mais boo ko naanee nag moo bon nag. ah tul ñaar la am na boo xam ne am na bu ñuy naan laax la da nga koy lekk. boobu sa yaram lay tas. am boo xam da nga koy lekk laax la. léegi boobu. boobu doo ko boobu piqûre moom doo ko def moom. ah bu ñu la war a opérer nag. ñaare bu mooy. jàpp si yàlla bu fekkee da nga ko naan baaxul tul li ci gën mooy bu nga takk ko. léegi yow boo ko naanee sa yaram bi maanaam. voilà nga ndomba la da nga koy takk. waaw léegi nga naan ko par exemple. nga am feebar boo xam ne dañ la war a opérer daar. day yéeme moom. nu ñuy def kenn mënu la dagg. bu nekkee da nga sibiru wala nga def dara loo xam ne dafa laaj perfusion daa wala sa suukar yéeg ñu war ko wàcce wala leen tension wala leen ak leen ñu war la perfuser léegi nooy def. moom kër du duggum. bu jàpp si yàlla te xam na yaa naan. te gis nga bu xale yi mooy daanoo effet secondaire xale yi bu ñu daanoo. loolu chimère jar na bàyyi xel ñoom bu ñu daanoo. dafa am ndombo yoo xam ne boo la ko tekkee dañuy bàyyi ça veut dire que yësi la. am ñoom bu ñu daanoo nii. waaw day def kat nga teggi ndox boo koy tekki ndox yëpp muy dal. mais man takkum yësi gi mooy lan. man loolu laa parce que dañuy pour daanu bëgg li may cant yi di daanu di dóoru. waaw daanu kay dafa war a naturel nag ajowul takk dara. Baye Fall dëgg du takk dara. du takk dara. Baye Fall dëgg da koy yëg da koy yëg Baye Fall dëgg day yëg yàlla. mbir mi yëg la waaye dama ne. mantu Baye Fall tegi day daanu te xola du takk du def dara. wallaay mais takk yësi pour daanu. mais takk yow pour nga daanu il faut turu nga yàlla yi da takk leen di naturel yóbbu fu tur. sori ndeysaan turu yàlla wala ñuy yëg la ñuy dund. da leen di yóbbu fu te ñoom sori bu ñu daanoo mën nañoo taxaw sax ci xal lu yàgg. te duñ ko yëg waruñu jël café sotti kooku. duñ ko te duñ ko yëg yëg. wallaay te dafa naturel. te xale yi léegi bu ñu demoo di dugg lu tax. loolu xaal seen Baye Fall gee des. yëg-yëg la xaal la yëg-yëg la. yëg-yëg daal dafay naturel. yëg-yëg la bu naturel. dafa war a booy yëg waa léegi takkum yësi gi ci nga xam ne fu ñu tuddee borom bi subhaanahu wa taala rek nga am loo yëg sa léegi Baye yaram. Fall ñoom Baye Fall ñoom lan moo tax ñuy dóoru duñ ko yëg sotti koo café duñ ko yëg man gis naa Baye Fall boo xam ne bu daanoo ci xal lay taxaw ci xal lay taxaw di ci dara du ko dal léegi la moo tax xale yi léegi bu ñu jamee mu dugg. te gis nga loolu yëg-yëg la de ak kawe. waaw mi ngi noonu kon nag Baye Fall du ay caaxaan yoon yi du ay caaxaan. donc xale yi waaw lu Baye Fall dooy caaxaan de. waaw yooyu moom tegul ay takk yësi pour lan takk yësi mooy noonu pour nga daal day naturel de.
li ñuy bàkk dafay dugg sa yaram. Youssou Seck xam na li ma koy wax Baye Fall bi Cheikh Ibrahima rek la bëgg. nga xam ne fii la la yóbbu. daa na xabtal waaw. da ngay am fit. boo xamee ne du la jëm du dugg da ngay am fit. waaw dëgg la dëgg la moom laay wax. da ngay am fit yësi et puis day ànd ak yësi. ñu ci ëpp nag ñu ci ëpp defkat yi ñoo koy def nag. ak xeetu nee na ma tul yi yëpp nga xam ne ay règlement de compte rek nit ñi nekk. xeexoo rek. mais tul yi am na lu koy toj. loolu la ma wax nee na ma tul tul boo gis am na lu koy toj. tul boo gis comme li ma la wax léegi rek tul boo gis am loo xam ne moo koy toj comme tul am na loo xam boo toogee ci gën day toj ci saasa. nee na ma yësi pour boo daanoo boo jégee bàmmeel day toj ci saasa. boo di naan nii ne boo waree fas nii ne boo waree lii bii boo ay tegtal la yoo xam ne moo koy toj. tul kay. xale yi nan xoolaat seen bopp. ndaanu gi ana gone yu 8 ans ne yow da ngay uti tul. waaw jaru ko. waaw ay ñaas. ay ñaas. ay ñaas. dañuy xotti seen bopp ba pare mais chimère bu demee ba am cicatrice ça veut dire que ni dugg na. dugg na waaw day dugg. nee na xabtal la. day am xabtal. baax na. chimère ñu déglu bu njëkk bi. concours mën liggéey. waaye daanu yées. daanu yées de dañuy takk yées yi dañ koy takk. waaw li fi xew moom mooy démb ci ay 2h57 et quelque. waaye ñun ñu nekkoon ci bureau Sevlas bi. léegi nag ci 2h et quelque. ci guddi 2h ci guddi démb bi 2h57 yàlla dogal police doon patrouille ñoom it comme ni ñuy wëre ñu génn ñu gis ma gis ñett ñoo xam ne dañoo gàddu benn xale ñu naan xam na ñu ne da doon xam ma leen waaw nañ ko dugal ci biir ñu ne sappoor la ñuy xool man leen noonu nañ ko dugal ci biir biñ ko dugalee ci biir après ci laa laaj booy bi ni ma mooy booy yi def bërlemaan la xaw ma. mooy ñiy jàmm booy yi nar ko fee teg dem man leen non da ngeen di toog ci laa leen téye. xale bu góor la wala jigéen. góor la war naa am presque 16 ans wala 17 ans. moom dafa demoon foofu fi mu doon dem. waaw dafa demoon fa la bokkoon mooy ñii ñuy def rek maanaam ñoom gis nga ñi nga doon laaj léegi dañuy dajaloo dikk di def ay jamoog yooyu di takk ay gàllaaj ak yooyu am na ci loo xam nga ko bon ci lañ xool booy bi ma xool booy bi xam ni bool bi wax dëgg yàlla dee la gën a. jege ci dund. bon ñu ne liñ ci war mooy. bi nga ko xoolee loo gis ci moom. bon jëmuñu ko moom mais am nañ xalaat nañ ni wax ci biir booy yi wax nañ ni ñi doon daanu dañ doon dóor seeni loxo ak di dóor fa lañ ko xam naa dañ ko dóor ci naw. waaw fittarti ko dóor ko ci naw. wala dóor ko ci naw xam naa loolu moo koy mujj rey waaye nag li ci des mooy loolu xalaat la mais ginnaaw mbir maa ngi ci mbirum enquête te mi ngi ci loxoy police ba pare nekk ci loxoy médecins yi ñoom danañ mën a xam la xew ndax ñoom ñoo ci gën a xarañ ci wàll googu. yow bi nga ko loo gis moom ci ndax am na fu mu gaañoo. non gisuma fenn fu mu gaañu ndax loolu tamit influence na mais gis naa ni daal lu war a wàccub liggéey la. yàlla moo ci des léegi nag ci biir loolu. lan nga bokk xale bi nga xam ne bii ci jour bi nga xam mooy jour cant boobu ñu doon def. ci la mujj ñàkk bakkanam ak lan nga ci xam loo xam ne mën nga ko wax. ak lu ngeen bokk jërëjëf mbokk mi ñu ngi lay jaajëfal baax xam naa comme ni nga ko laajee rek. ñu ñëw ci tontu sa laaj bi mooy xale bi nga xam ne yàlla dogal na mu ñàkk bakkanam. ci li nga xam ne mooy événement bi amoon di. moom yàlla dogal na la dëkk. fa la bàyyi ko woon ñëw ànd ak i moromam ñaari moromam la àndaloo. bi mu ñëwee nag yàlla dogal na xam naa ne xam nga xale yi rek ñu àndandoo di topp jàng yi programme yi jàng yi nga xam ne moom dalul fenn. waaye bi mu dikkee rek dafa daal di ànd ak boromam yi ñu topp programme yi jàng yi nga xam ne kër. la ñuy wax ne foofu la ñu fanaan ndax xale bi sax ñun yéex nañoo xam ne dañu koo faat. ndax dañoo jàppoon ne dafa réer ndax xale yi mu àndaloon. dañoo ñibbi si te gisuñu ko ñoom itam xam naa ne xëy na mën naa am mu réer leen ci biir mbooloo mi ñu jàppoon ne dafa réeroog ñoom. ba ñu dikkee laaj leen itam dañ ne gisuñu ko rek. léegi nag ñu doon ko wër nag def nañ déclaration wër ko dugal ko ci réseaux sociaux yi waaye à la fin bi nag bi ñu demee ñu ne nag am na ñaari xale yoo xam ne dañ leen a faat. dañ leen a faat wala dañoo fekk ñu ñun ci nan lañ leen wax lañ ko faate. waaw xam nga léegi nag yàlla dogal na sax am nañ ñu ci jàpp ñoo xam ne nii. ku nga xam ne mooy. moom la yàlla dogal moom itam ñu indil ko xale bi ndax bi mu faatoo rek dafa am nee na ñeent ñu ko jàppoo.
andil ko biñ ko andilee nag mun na leen léegi da ngeen di toog xaar ma ñu xool ko après ñu woo sapeur ak police ñu def constat bi ngeen doo ko dem léegi nag ci lañu toog mu ne moom bi mu xoolee xale bi la xam na xale bi daa faatu waaye bi mu leen laajee am na ci koo xam ne wax na ko ne ko maanaam xale bi li ko faat mooy dafa am ku daanu woon yées yi comme seen yi la ñuy daanu mooy tul yooyu ñuy takk waaw léegi nag nee na bi mu daanoo daf ko biti loxo bi mu ko bitee loxo nag léegi mu dal ko ci naw xam naa ci la xale bi ñàkke bakkanam léegi nag ñoom itam ñu ne nag bi ñu dikkee waxuñu loolu na dafa faatu waaye dañu daa kiris waaw nga xam ne ay version da cee am yoo xam ne ñu bokkul la waaye am na ci ko xam ne loolu la wax léegi nag yàlla dogal na ñeenti ñu téye nañ leen ñun ñi tey lañ ci doog a am lu leer ci bëccëg bi maanaam ci àllarba ji ci bëccëg lañ ci am lu leer ndax bi papaam di wër ci la duggee ci lañ koy yebale mu dem margo ci lañ ko ubbiloo tural yi mu ubbi ñaari tural ba ko ñetteel ba ci la gis ne doomam moo fi tëdd ñaata fan yéen a ngi wër xale bi lëndi ba léegi rek lëndi ndax bi ñoom xale yi bi ñu ñëwee après bi leen laajee ñu ne leen ana diw xale bi mi ngi tudd Issa Diop moom ñaata at la Issa war naa am 14 ans rek fukki at ak ñeent daal waaw ci lañ leen laaj ne ko ana Issa Diop ñu ne ñoom gisuñu ko xam naa nag xëy na comme li ma wax rek moo ci am xale yi ndax ay moromam rek la àndaloon kenn ki sax ñoom ñoo ko mag xam naa kenn ki lay war a maaseel waaye ki ci des ñoom ñoo koy féete mag waaw léegi nag ñoom itam boobaa li ñu koy wër depuis alterné ba tey daal ci àllarba tey ji ci lañ doog amee lu leer ne booy bi dafa faatu muy nag lu doy waar lu yéeme yàlla dogal na dem nañ police laaj nañ xale yi nga xam ne ñoom la àndaloon jëlee nañ leen ñu ñëw ñu laaj leen ñu ànd ak seen i kilifa biñ paree bàyyiwaat la ñu dem waaye nee nañ faaw dañuy def autopsie bi kon joxaguñ leen corps bi waaw joxaguñu corps bi waaw léegi ana xale yooyu ñu 4 personnes ñu ci jàpp ñoom ña nga ñu téye ba tey moom ñu ngi téye ba tey yow bi nga ko yëgee loo xalaat ak it mbir mi ñaaw na day surtout na nga xam ne xale yi temps yi nga xam daanaka dañuy jam di def lu mel ne ay cant waaw xam nga loolu lu doy waar la te lu ñu war a wax la lu ñu war a itam taxaw la ndax aw xew la woo xam ne nii du xew bu baax ndax loo xam ne da nga koy takk bu doonte ne loo xam da nga koy takk wala da nga koy naam nga xam ne boo xasee tàggoo sa sago mën nga cee rey sa bopp wala mën nga cee rey doomu aadama loolu yaakaar naa ne lu ñu war a taxaw la te lu ñu war a jóg la man nag la ma jàpp ne mooy li koy saafara rek mooy ñi nga xam ne ñooy liggéey loolu mooy ñi koy liggéey mooy ñi leen defal ay tur yées yooyu ñi leen koy defal waaw nga xam ne ay sëriñ lañ leen di tuddee ñoom ñëpp ñu dénoncé leen jàpp leen maanaam teg leen ci yoon bu ci ay daan waree ñu daan leen bu ci tëj kaso waree ñu tëjeen kaso ndax loolu rek moo mën a saafara yi fii ndax gannaaw mbooloo lañ koy defal te ñi koy def gone yi ñi ëpp daanaka ay fukki at la ñuy am wala juróom-ñeenti at wala fukki at ak juróom wala fukki at ak juróom-benn ay gone yi ndaw lañ koy defal léegi ñuy ñàkk seen bakkan ci lu dul dara loolu nag yaakaar naa ne lu ñu war a taxaw seetlu lu ñu war a jóg ndax xam nga li metti na ndax ndaw loo xam ne ci fukki at ak ñeent la toll ay way juróom am ci moom yaakaar am ci moom avenir boo xam ne ñu ngi koy séentu ci moom ngir mu jëriñ leen ko ñu wëlbati ko faat ko ci lu dul dara wax dëgg yàlla loolu xam ngeen metti na waaw loolu moom ñi ngi koy dénoncé nag ci ñi nga xam ne ñooy autorité yi ñu gën cee taxaw gën cee jàppale population bi gën cee jàppale askan wi yow lu ngeen bokk ak xale bi sama doomu ndey la yaayam mook sama yaay ñoo bokk benn ndey waaw moom yaayam mi ngi tudd Amélie ñu di sama rakk di sama lépp d'accord c'est bon merci beaucoup waaw kay mbaa jërëjëf police ci présence police ndax ñoo bokk liggéey bi police mi ngi teew ñoo bokk liggéey bi ci laa woo sapeur pompier itam ñëw police ñëw xool def constat bi bon ci ndigalul ki nga xam ne mooy commissaire bi def constat bi après police jël ko déggal sapeur pompier jël ko yóbbu ko au niveau de hôpital ànd ak police bon nag ci biir laaj yi ñuy laaj pour xam yàlla dogal na bi ma téyee ñeenti xale yooyu ba noppi ba téye leen xale yi doon andi parce que dañ ko xamuñu lu ko rey toog nañ ci sun waaw moom la gën a jege parce que ba léegi loolu laay mën a wax dégg nga xamaguñ nag ay mbokkam parce que xamuñu ay mbokkam fan la nekk fi mu toll nii présentement xam naa ne mi ngi hôpital mi ngi ci loxoy yoon léegi nag ci biir loolu yàlla dogal na sunu éléments yi ak xarañ gi ñu xarañ xam nga lu mel noonu bu amee day am ñu ci topp di seetaan léegi ci laa gis koo xam ni xam naa ni kii yaakaar naa ni fa la war a jógee ñu jàpp ko bi ñu ko jàppee indi ko laaj ko moom moonu leeral ni ñi doon daanu kenn ku ci dóor mu dee kooku tam boole nañ ko ci mbir mi jébbal ko yoon ñaar ñi nga doon laaj léegi itam 23h ba 7h ña nga fa nee nañ ñoom it fa lañ nekkoon léegi nag liñ ciy wax rek mooy wax kilifa yi ni leen
alerte parce que ñun lépp loo xam ne lu flagrant la dañ koy téye waaye nag dañ koy jébbal police. jàmm yi ñuy def ñaata ñoo ci faatu. mat na juróom-ñett yoo xam nañ leen ñu ci faatu am na ci nag ñu ci am ay gaañu yoo xam ne faatuwuñu kon kilifa yi war nañoo jógaat ñuy wëreelu rek di def ay bërlamaan. bër la ci olof boo ko doon tekki lan la. xaw ma ko mun ma ko wax sax ci wolof. ñoom seen façon waxin la quoi. waaw am ñu leen defal ay gàllaaj di leen ko jaay xaalis naan leen da leen di xabtal ñii naan da leen di ndamal weñ la ñii di daan di laaj jigéen ñii di laaj leneen yooyu wax dëgg yàlla bokkul ci war na kon ñu ngi sàkku ndimbal te xam naa ni sax ñun nag danañ ci jóg ni ñu ci war a jógee kilifa yi danañ ci jóg ni ñu ci war a jógee. waaye ngeen ci jàpp. waaw fi mu toll daal yaakaar naa 5 ak ñaar ñi nga xam ne ñoo mujj ñëw léegi nag. mais ki faatu ni gisaguñu ay mbokkam. non gisaguñu ay mbokkam waaye xarañu police danañ gis ay mbokkam. léegi li ñuy ñaan rek mooy kilifa yi taxawaat ci bu baax a baax a baax matuwaay yi ñu ci war a jël ñu jël ko ñi nga xam ne yor nañ seeni doom ñuy parents yi te nga xam ne dañuy jël xaalis dem ñu leen nax di leen wutal ay affaires yu mel noonu ñu waxtaan ak njaboot gi. ñi nga xam ne ay mag lañ te di ci yóbbu xale yi ñu delloo seen xel ñu sensibiliser leen wax leen fi war a tàmbalee ak fi ñu war a yem su fekkee nag nanguñu ko bàyyi nag bu boobaa danañ ànd ak police ak gendarmerie loolu ñu faj ko parce que tamit loolu bokk na ci li ñu war a gën a njëkk a taxaw ñu ngi leen di gërëm di leen sant xam naa war naa am ay 17 ans. doy na waar de ngoogu de bu ñu doy na waar lool ñu jéem a dem trafic jéem a dem publicité daal di ñëwaat ayca kan moo nekk ci tali bi kooku Papaale borom daayira bi wala Baye Massamba Diaté jaar naa leen Papaale Bayaale borom daayira bi jaar naa leen baax dañ ci yokk kàccoor nga ne kàccoor bàyyi leen bàyyi man de lu ma wax sama sëriñ woon sa sëriñ woon wóor mat na bu ko woonee nag bàyyi naa da ngay defal tul day defar Papa dégg naa da ngay defal tul day defal tul waaw Papaale yow da ngay defar ay tul man naa si benn de da am fit nag koo bëgg Saalum la tul kay bu baax boo ko bëggee demal Saalum cey lii damay defar moom wax dëgg yàlla waaye yàlla baax na baay yow laax bi nga am ndox bi wala téer kii bi waaw teerul de waaw wax dëgg yàlla moom bëgg moom wax dëgg yàlla baax na de yësi bi da nga am yësi yësi waaw am na yëpp man mën naa yëpp yow man dégg nga kàccoor bi am na lépp baay waaw léegi yow lu koy comme danga koy defar lu koy dindi moom am nga koom lu koy dindi waaw comme ñi nga xam ne dañ koo naan waaw mais nag mu ñëw seet si ma rek góor te xam jigéen nag du tul bariwul ñu ciy tul góor ñi la mën nañ ñëw ba tey xoola kàccoor la du ci wax góor intéressé wu ko daal lu ma jaaxal intéressé wu ko benn yoon yàlla bëri na yàlla baax na doxalal ayca voilà merci beaucoup xibaaru dem ak dikk bi di wéy ba léegi ci 89.7 nous avons progressé en passant sur plusieurs points tout à l'heure nous sommes passés au niveau du rond-point Liberté 5 retenez que foofu la tey yaa mooy d'embouteillage seulement woto yi nga xam ne ñoo koy ko di côté de Liberté 6 foofu la moo xaw a yokk tuuti laata ngeen am accès sur rond-point bi bëgg defee aussi mën ngeen tàllal su nga xam ne ñoo bëgg dem du côté Sacré-Cœur foofu la si amul jafe-jafe seulement boo leen bàyyi ko du côté donc boulangerie jaune laata rek ngeen dépassé ci kër góor gi foofu la am na quelques ralentissements da ngeen croisé d'autres véhicules yi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko cité bi ba tax na faaw ngeen mayante laata rek ngeen di wéy seen circulation ñun nag dañuy bàyyi ko Liberté 5 rek daal di progressé jëlaat li nga xam ne mu ngi yóbbu du côté intersection bu Castor foofu la aussi la patience symbole laata ngeen am accès ci intersection bi ngeen ko dépassé aussi am ngeen possibilité pour ñi nga xam ne ni ñoo bëgg dem du côté rond-point C2 foofu la mun ngeen progresser tranquille dans les deux sens à défaut de signalisation par contre sur le côté opposé à savoir ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko cité des eaux vers Castor gaare foofu la aussi wati takku leen la du coup ndax ngeen circulé bu ngeen dépassé intersection bu Castor aussi mën ngeen ko jaare sax ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté Martaslem
foofu la aussi la circulation est moins dense présentement Mandou. 2019 ba tey Fabri Metal mi ngi defar fer boo xam ne day dem ci béton ci qualité bu àdduna bi yëpp nangu ci nangu teg SGS Fabri Metal di defar tey jaay ay cornière ay tube rond rectangle carré fer plat tôle ak yeneeni produit te lépp ñu xalaatee ko defaree ko fii ci Sénégal te ay doomu Sénégal defar ko tey Fabri Metal dafa am ay technologie yu mujjee génn ci àdduna bi moom la Fabri Metal di jëfandikoo ngir defar bépp xeetu produit boo xam ni dafa bàyyeekoo ci sidérurgie maanaam ci weñ jaaree ko ci norme internationale Fabri Metal 77 642 03 03 Fabri Metal moom ngeen lëkkalool ci acier te mu bàyyeekoo ci groupe bu mag bii di MMDK. mbokku julli mbokki talibe yi ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides Serigne Moustapha Mbacké xalifa Serigne Bara Mbacké Serigne Abdoul Karim Mbacké xalifa Serigne Abdoul Aziz mu Serigne Bara Serigne Abdoul Aziz Mbacké xalifa Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Aziz daaray internat Xidmatul Xadim bu Serigne Mame Bara Mbacké mbokk yi ñoo leen di yëgal bisu alxuraan bu mag bi ñu baaxoo di amal at mu jot mbokk yi ren nag mooy 21e édition bi samedi ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru août di dëppoo ak juróom-ñeenti fan ci weeru safar ci kër Serigne Touba gi ci Daaru Marnaan jàkkaarloo ak garage bu njëkk ba mbokk yi ñu duppee ko jàmbaarul islam ji Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké ibnu Khadimu Rasoul programme bi nag incha allah dina door bu ñetti waxtu jotee dongo yi mokkal alxuraan danañu tari danañ fa joxe it ay lijaasa mbokk yi daara internat Xidmatul Xadim bu Serigne Mame Bara Mbacké ñu ngi ko sos mbokk yi ci fukki fan ak benn ci weeru septembre ci atum 2002 tey ji lu toll ci ñetti téeméeri dongo ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett mokkal nañ fa alxuraan ren jii képp mbokk yi ñaar fukki dongo ak juróom-ñaar mokkal nañ alxuraan résultat yi yemul foofu école Xidmatul Xadim soxna Astawalo juróomi at nga am certificat am BFM ren téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yi ak juróom-ñeent am nañ BFM mbokk yi daara ji ak Mame Bara nee nañ dañ ciy delloo njukkal Serigne Ahma Mbacké mu Serigne Moustapha di ñaan sunu borom wàcce yërmande ci kaw mbokk yi kon rendez-vous bi samedi 26 août lay doon ci kër Serigne Touba gi ci Daaru Marnaan jàkkaarloo ak garage Dakar mbokk yi ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn. Une société de la place recherche des menuisiers spécialisés en fabrication de meubles genre armoires, rangements et bureaux en contreplaqué mélaminé. Des menuisiers métalliques habitant dans les zones de Rufisque, Bargny ou Diamniadio et 2 gardiens de chantier habitant également Bargny, Rufisque ou Diamniadio. Auprès de ces zones, les CV peuvent être envoyés par WhatsApp sur les numéros suivants 76 529 75 45 ou au 76 645 89 77. Galaxy A yu bees yi dañoo gën a metti nii. Les nouveaux Galaxy A14, A24, A34 et A54 sont enfin là et ils sont plus performants que jamais. Profitez d'une batterie qui peut durer 2 jours, d'un incroyable appareil photo de 50 mégapixels et d'un design magnifique. Sans oublier les nouvelles couleurs uniques, en plus de sa résistance à l'eau, et tout ça à partir de 99 000 francs CFA REC. Linéroule. Une nouvelle série Galaxy AI, de meilleurs téléphones au meilleur prix. Yo, kay jox ma foofu benn Tampico mooy sama jus préféré amul lu gën a neex Tampico ay fruits naturels lañ ko parfum citrus pêche wala mangue yëpp a neex ma bépp Tampico bu la neexee laal sa benn sachet mais tamit am na bouteille bu ndaw ak bu mag Tampico ela mu saaf Tampico ba pare si wàññi bi nga demee. yow bu dee defee yaa Luanda mësul jege nii waaw doore ko benn fan ci weeru août bi Askai seen compagnie aérienne panafricaine yaatal na ay jëmukaayam te di leen yombalal dem ak dikk bi ca Luanda
ngir am ay xibaar wala ay leeral ak jënd billet duggal ci suñu site www.flyasky.com mbaa nga déggante ak benn ci suñu agence Asky wala seen agence de voyage bi ngeen tàmm compagnie aérienne Asky Afrique moo ko tax a jóg. Intégrer une grande école. Le groupe ISM, pionnier et leader de la formation en Afrique de l'Ouest depuis 30 ans, vous ouvre ses portes en licence ou en MBA Master. Construisez dès maintenant votre carrière professionnelle en intégrant l'un de nos campus situés un peu partout au Sénégal. À Dakar.e, Thiès, Kaolack, Saly, Louga, Saint-Louis, Ziguinchor. Optez pour une formation de qualité en gestion management, informatique, digital, droit ou encore sciences politiques et relations internationales. Plus d'infos sur le www.groupeism.sn ou sur WhatsApp au 221 76 224 19 40. Osez l'excellence, intégrez le groupe ISM. mu yéen waaye Abdou loo yàkkamti nii sama jabar moo ma yónni maa ngi dem jëndi basangu Sosenap. xamoo si dara sax man sama jabar collection bi yëpp la am man sax dama ciy fiir nag basangu Sosenap bokkul sax ak yeneen basang yi basangu Sosenap liggéey bi moo jaar yoon dañoo xarañ yow tamit 40 ans d'expérience du ay caaxaan basangu Sosenap couleur yi dafa rafet ànd ak motif yu tegu si temps teg si dimension bi nga bëgg da si yem net dara du déborder basang yi dañoo confortable maa la ko wax rab yi moom macha allah yéen professionnels yi si ngeen bokk commandé leen seeni basang personnalisé fépp si Afrique de l'Ouest ak Sosenap gaaw leen def ni Abdou jënd seen basangu Sosenap jamono day soppeeku de basang yi tamit Sosenap indi na lu bees tàq muy ay basangu brodé yu rafet lool teg si liggéey bi set wecc du rek ay basang ay Sosenap la. déglu ñu dem dégluwaat. sept mille ah waaw moom lañ ñaay bii mooy def lan tul ak yëpp la ñëpp même benn bi li ma la waxoon tul mais bii day xabtal wala day def tul ak ndamaroñ ak xabtal ñëpp da lay xabtal quoi waaw mooy tax ngeen sam bii ñaata nga ko jëndee loolu lan ma ko may ban lii lan ma may mbar bi lii 7000 lay jar 7000 waaw bii ñaata 7000 bii 5000 bii 7000 bii 5000 bii 7000 bii 5000 léegi lii lépp nga def ko ci xaalis lii lépp nga def ko ci ab xaalis te yow ngay xale bu ndaw am 17 ans kii am 16 ans ah léegi seen morom mi ñu rey léegi démb ci guddi daanu dóor ko mu dee ah léegi kan mooy responsabilité bi kan moo koy yor yéen ngeen ay xale yu ndaw demagu leen fenn xanaa mën nga jël xaalis bi nga def ci leneen am déet léegi sa waajur sonn waajur keneen sonn léegi yéen kii jóge feneen ngeen dem ci jàngi jàmbur yoo xam borom day jàng ngeen xëy fa dekk fa 23 heures ba 0 heure di jamu ak di jamante ah di rey ay nit daaw nit reyoon nañ ko foofu ne xam nga lool reyoon nañ fa nit daaw 8 personnes dee nañ ci daaw reyoon nañ fa kenn koo xam ki ko rey daa dem ah ñu jàpp ci koo xam nii dégg nga la koom yoonam néew ci accusé ko ah ñu jàpp ci kenn koo xam ne dañ ko accusé ñu yaakaar ni moo ko rey te ka ko rey dem na yoonam fekkiwut sax bañ koy rey ndax siiw rek siiw léegi nga jóge fële war a toog def fa say jàng wala nga toog am na koo xam ne léegi laaj naa ko mu ne ma mais ñëpp jël ay saret ngeen ànd ngeen song kenn ngeen te yow li ngay def sa bopp nga ci jam ba pare ñu reyantam ci wala gaañante ah loolu rafetul du war ndax da ngeen ko bàyyi ah da ngeen di góorgóorlu ngeen bàyyi loolu dégg nga man nag li ma koy lancer appel rek mooy alerte foofu laa koy tëjee dégg nga te yéen ay xale yu ndaw ngeen ah ñu bàyyi yooyu ñuy def ngeen bàyyi ko bu ngeen jógee ngeen bàyyi ko waaye kenn nag mën ngaa wut nag lu aar sa yaram ba tax doo bën doo foofu mais ne def ay commission dem ci ay jàng di yàq affaire yi jàmbur loolu tooñ la. yéen di ngeen ko bàyyi. waaw incha allah yow ñaata at yaa ngi ci nekk di dem ci kii di jom. non man moom yàgguma fi noonu moom. yàggoo ci déedéet. kan moo leen koy defaral. can ci doon wax ne dafa am xewe bi bay wax ne am na sax taalubeem boo xam ne moom moo ko def ñu bëgg a leeral àddina yëpp rek na leen kenn rey xamu ko du ab taalibeem ñi ko rey xamu leen dun ay taalibeem reyewul leen it ca biir kër ga ca wetu kër ga lan leen reye nag naam ca mbedd ma
waaye reyewul leen ca biir kër ga. di wax nag Sénégal gépp ne leen ñi nga xam ne ñooy yor ay kii di daanu ñu tudde leen ay daanu maan ñooñu lu naqari àndut ak ñoom amu ci ab taalibe te ku ko déggal loolu doo ko def ndax programme bu mu mën a doon dina ma yebal ma dem ci commandant pour avertir leen ne leen ñooñu buñ fa ñëwee seen engagement lay doon loon fa def seen engagement la ñun woowuñ leen ñun suñuy taalibe la ñuy woo te suñuy taalibe talunu loolu ñoom ña ngi ca sikkar ba ak lan leen sant ci xeetu jaamu yàlla waaye ñooñu moom wax dëgg yàlla amuñu ci ñoom benn responsabilité ñi rey ñun xamuñu leen wan nañu leen bi ñu leen jàppee mais ñun xamuñu leen man xawma ci kenn doo leen laaj sax dañ ne ñoom dëkk 23 heures lañ fa ñëw xam nga taalibe bu bokk ci kër gi moom doo bàyyi ba 23 heures nga kon loolu firnde ci ne ñu xamuñu leen loolu rek la si bëggoon mu leer Sénégal gépp ñooñu moom maanaam amu ci ab taalibe xamu ci kenn ay taalibe moom tere na leen ñu ñàkk fayda yooyu doo leen seen ci ak ñàkk fayda wala yu mel noonu ñuy dox liggéeyal sëñ bi ak sikkat tur yàlla loolu rek la ñun xam ñëpp ñun xam na ne loolu rek lan xam la leen lu ngeen dégg ci ñàkk fayda nag dal doxu ci waa këram doxuñu ci loolu lan na ñëwoon di ko leer ñeent ñoo ñu téye police ñu ne kenn ci taalibe sëñ bi moo daanu après dóor ko bi mu ko dóoree ñoom lañ ko jël pour sauver ko yóbbu ko ci la décès foofu lañ juumee ki daanu du taalibe sëñ bi sëñ bi xamu ko waaw am na ko daanu mais du taalibe sëñ bi xamu ko ñooñu programme bu am dañuy ñëw lii ma lay wax gi ñeent fa faatu mais ki daanu kon kan la ki daanu fii ne ci foofu noonu xamuñu ko ñun wax yàlla seer na ñun xamuñu ko ki daanu ñun xamuñu ko maanaam xale bi faatu ñun xamuñu ko ka daanu woon ba rey xale bi xamuñu ko ñun xamuñu ci kenn ci ñooñu. lan moo tax ngeen jugé nécessaire ñoom démentir bi ko foofu bari na ay maaram. waaw c'est parce que loolu maanaam mi ngi xewee ci mbedd loolu la yàlla dogal léegi nag loolu moo tax nag ca jéye ji mi ngi xewee ci mbedd sareet ji koñ kër malgré que bokkut ak nag base ba ak màggal gaak fa mu xew woon waaye ci koñu kër gi la loolu moo tax bu ne am na benn sëriñ te dem ba léegi ñuy dégg ay rimaan na benn sëriñ moom di xamle ni sëriñ boobu ñuy wax moom du moom amul taalibe buy daanu tere na ko waa këram duñ ko def waa këram liggéey lan xam ak jaamu yàlla ak sikkarturu yàlla ña koy defit metti na leen nag ñu fa ñëw seen engagement la woowut kenn ci ñooñu ndax xamu leen te li ci gën a yéeme xam nga moo di nee na ki daanu noonu du taalibe ki ci dee du taalibe sëriñ ba ndeysaan dégagé nañ seen responsabilité wax nañu dëgg parce que booy cant ku nekkee ñëw xale yi aussi dañoo bëgg cant te sëriñ mënul xam taalibe xale yi dañoo bëgg cant léegi bu ñu ñëwee si ay cant wallaay bu ñemee ci cant kese dee du am déedéet cant moom xam nga lan la bég tey bégale la voilà da ngay bég tey bégale àndulaax dee cant àndulaax dee nañ waxante dëgg cant ak dee wax dëggal àndul cant moom bég sëñ ba wootewul loolu bu demee nag ba ay faatu du ci am moom sëñ ba wootewul loolu te sëñ ba mënul segg taalibeem yëpp parce que xamoo ki lay sopp waaye yow boo demee ba mu wóor ne fonk nga sa sëriñ ba sëriñ ba tey moo woote yow nga ñëw wallaay bu ko yàqal waaw ñëwal ci cant yi dund cant gi boo paree delluwaat sa kër cant moom mbégte yi bëgg la mbégte la rek mbégte la rek lépp mbégte way ba mu daw sa yaram wala la ñuy yëkkati ba mu daw sa yaram yëkkati sa koppar joxe waaw boo daanoo da ngay daanu yëkkati sa koppar joxe mooy bi baax nga tuur say ronkoñ waaw am ñoo xam ne daanu fi ñu toog la ñuy jooy ba waaye daanu jël jam sa bopp loolu moom doy na waar fa dëgg neex yàlla loolu de gis ma kenn ko digle na kay moom kay yal na yàlla sëñ bi diglewul loolu de defal ko tawfeex fa mu jëm rek sëñ bi diglewul loolu de metti na lool ma xamul man xale bu am juróom-ñetti at ak lu teg lan lay doyatul loolu doyu ko dara parce que fii ñu ngi koy wax sànq tul ñu ko fi gisoon mooy ñi nga xam ne jaay gëriyoo la moom laa lay wax sànq de jël paako fii jam fii nangam ak nangam xam nga sóob xanaa xamoon ne tul sax boo waree dagaan tul sax du jàpp waaw tul ba gën mooy tul da nga koy nëbb yéen concours leen leen ngeen mën a def pour tekk xooloo leen nan nga mais ay tul ay 6 000 francs ay 5 000 francs njare wàqe di dinaa defaree tul fanweer ak juróomi dërëm man fanweer ak juróomi dërëm njare wàqe sama benn xarit nee na boo pap maa ngi koy nuyu nee na bu la joxee tul nga naan ko bu la waree piqûre wala perfuser da ngay dem ba fa nga ko defee woon ba feebar bi te kooku ngay dem mu am lu mu la jox nga naan ko 5 minutes wala 10 minutes ñu mën la piqûre perfuser la après nga ñaan ba feebar nag pour la feebar bi est-ce que na xaar loolu waaw est-ce que mën na xaar loolu pap loolu mooy mbir mi en tout cas doy na waar ñu gën a ubbi seen xel waaye tey bàyyi waaw yooyu noonu moo gën a jërëjëf jaay na ne maa la ëpp ci teg maa la gën a kii ak yooyu maa ngi souhaité joyeux anniversaire nag Babacar Diop 6 faux